asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221. Omar Marmoush di joueur Manchester City bi nga xam ne dégg nga maam da doon football ak équipe nationale bu Égypte jëlee ca gaañu loolu waral du bokk ci match bi nga xam ne City war nañu ko am seen diggante ak seen dëkkandoo bi di Manchester United muy ab derby boo xamante ni ku ne ci ñaari équipe yi soxla na ko ndax kat ñoom ñaari ñëpp dañoo jóge ci jafe-jafe. City dafa door lii di saison ak victoire ba mu ci jógee ba léegi mënul am ndam dañu koy door rek. Manchester United moom dañ ko doon dóor waaye nag mu jóge ca dal di jógee ci li nga xam ne muy ab victoire fan yii bëgg lu mu ca dolli moo tax ñaari équipe bi ko ci nekk dafa soxla victoire. léegi nag match boobu ñu war a am nag gone gi nga xam ne ñu ngi wax Omar Marmoush ñii di waa City doon nañu ko ca soxla waaye dafa am blessure gannaaw bi mu doon jouer ak équipe nationale bu Égypte nga xam ne mu ngi ayu ci éliminatoire coupe du monde mu am gaañu nag ci oom bi te oom bi la am gaañu muy genou bi maanaam loolu nag war nañu koo saytu xool li nga xam ne mooy tolluwaayu blessure bi ak ñaata temps la koy jël xëy na waaye loolu yeggaguñ ca li ñu xam ne daal mooy match bi moom du ci mën a bokk moom kooku ñuy wax Omar Marmoush. Christian Eriksen moom joueur Manchester United la woon ndax kan moom contrat am xam ngeen ne jeexoon na ak United mu nekkoon agent libre am na club nag fële ca Wolfsburg ñoo ko dal di signé benn atub contrat. Eriksen bi nga xam ne moom nag nekkoon na joueur bu am xarañte ci ay jamono nekkoon Tottenham foofu lañ ko gënoon ràññee waaye nekkoon na fi Inter de Milan am na club yu mu jot a jaar laata muy ñëw foofu la ci Manchester United waaye ñu gis ne kat ñaari at yi li nga xam ne mooy temps de jeu dafa limité woon lool ba tax dem jamono bi mu sax jógee kon mujjee naa dem foofu la di Bundesliga ba ak club boobu ñu wax Wolfsburg. Krépin Diatta international sénégalais moom jamono bi ñaari club yi ne ca Turquie ñoo koy xëccoo Trabzonspor la ak Besiktas ku nekk ci ñaari club yi jamono bi ma ngay ñoddi ngir signé ki nga xam ne moo la ñuy wax Krépin Diatta bi nga xam ne joueur bu polyvalent la di jouer comme défenseur latéral waaye itam mën a jouer comme milieu de terrain mën na jouer excentré xarañte may na ko mu football ci ñetti poste wala ñeent yu wuute jamono bi moom kooku di Krépin Diatta boobu la club yooyu di xëccoo Trabzonspor ak Besiktas ñaari fan nag la ñu wax ne moo des ci transfert bi daal di tëj foofu la di Turquie kon fi mu ne mën nañ jàpp ne temps amul lu muy def ni choix na gaaw ndax li ko waral mooy moom bokkul ci plan wu coach ba foofu la di AS Monaco ba tax na nee nañu Monaco moom du ci jafeel dara maanaam club boo xam ne bëgg na ko xëy na bu ñu waxtaanee mën nañu juboo voilà ñoom waa Monaco daal xëy na la ñu sàkku mooy ëllëg bu ñu jaayee Krépin Diatta ci beneen club mu mos ca koppar ya maanaam loola fi mu ne nii daanaka moom lay dabu mais fi mu ne nii maanaam bàyyi ko mu dem signé ci beneen club amul ci problème bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi waaye ñaari club yooyu ñu ngi ci ñu xool ba xam kan moo ci mujje jot kooku di Krépin Diatta muy Trabzonspor ak ñooñu di waa Besiktas. Angleterre gone gi nga xam ne ñu ngi koy wax Spence nekk foofu la di Tottenham moom dafa joué li nga xam ne mooy match mu njëkk ak équipe nationale bu Angleterre bi te nee nañu nag mooy ab jullit bu njëkk bi ko njëkk a def maanaam koo xam ne daal nekk na jullit ba noppi fésal ko ñëpp xam ko mu dal di joué ak équipe nationale bu Angleterre mu ngi soog a am ci kooku nga xam ne moom la ñu wax DG Spence nga xamante ni kat moom mu ngi foofu la di Tottenham gone la nag ku am xarañte ab latéral joué na ci match bi Angleterre doon am seen diggante ak Serbie te dal di ci am ndam lu yaatu mu dal di cay make début voilà laaj nañ ko sax li nga xam ne mooy pression bi mu yenu ci match boobu ndax yu ne mel mënul ñàkk xëy na pression wóor la ne yow yaay jullit bi ñu njëkk a def lu nu mel ba ñu ko laaj ci loolu nag mu ne am na pression amul pression moom daal football lay def te nag am na kontaante bu baax ci loolu nga xamante ni kon jot na xew. Mandanda ancien gardien Marseille la xam ngeen ko nga xam ne at yi bu ngeen foofu la di Olympique Marseille tekki na daal di ne nañu bàyyi na football moom nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gañoon coupe du monde ak France ci atum 2018 voilà moom mii di Mandanda kon tekki na daal di 40 ans nag la am ci jamono yi maanaam ñeent fukki at voilà mu ngi noonu bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi daal dina fay jaaree bàyyi football. Pedri bi nga xam ne joueur FC Barcelone la moom moo daal di dégg maam dugal bit bi gën a rafet kon ci li nga xam ne mooy weer bu njëkk bi ci loolu ñuy wax Liga bit ba nga xam ne nañu dugal na ko contre Levante boobu la ñu tànn moo nekk bii bi gën a rëy ci weer wi muy mois d'août bi nga xamante ni génne nañ ko moom kooku di Pedri González. Barcelone googule nag ki nga xam ne moo la ñuy wax Marc Bernal bi nga xam ne dafa blessé woon di ki daaw ci waxtu wi daaw bi ñuy door saison bi la blessé woon mën na atum yàlla boo xam ne footballu ko Bernal moomu day ne nañu fi mu ne nii wér na te mu ngi njortu ne dina bokk ci match bi Barça war a am digganteem ak Valence leen rek lay xaar moo ñu jox ko feu vert médical daal lay xaar bu fekkee kon docteur yi jox nañ ko ndigal rek su boobaa moom dina mën a bokk ci match boobu Barça war a am ci weekend bi seen diggante ak Valence moom gone googu ñuy wax Marc Bernal gannaaw blessure bu doy waar boo xamante ni amoon na ko ni daaw